Liberté d'expression TV. Mamour Diallo, il a essayé de m'appeler. Il a essayé de tout faire pour que je dise. Non, j'ai essayé pour toutes les raisons possibles, j'ai essayé de ne pas, parce que je préfère ne pas. Assistante Maître Sow, Gabi Sow, voilà. Moyo avec un sac assez gros. Hein. Alors, comme malade, je pense que j'ai le rendez-vous d'ailleurs auprès de la secrétaire. Comme malade, tout le monde exi, dugg si ne ma bon mosoon nga ma gis ci ginnaaw waaye bi yoon diw ma yónni Maître Sow ma yónni mu ne ko lu mu bëggoon mu ne ma nga oo ko ma ne ko non fu mu toll nii maa ngi liggéey mënu ma ko oo mu ne ma c'est urgent ma ne ko du ma ko oo même si c'est urgent du ma ko oo mu ne ma ok waaye daf ma jox benn yóbbante pour yow mu ne ko jël ma yóbbante delloo ko mu ne ma ah mu ne ko waaw bon ci loolu wax joojule suma assistante de hôpital service bi dugg si ma def ko si mu taxaw waaye elle a ouvert les yeux xam naa ñàkkul na gis na xaalis bi sa ko xaalis nga bañ ko jëluma ko daal après mu ne ma oui c'est de l'argent ma ne ko oui je peux deviner mais ça ne m'intéresse pas mu ne ma docteur vous êtes en train de cracher sur beaucoup d'argent ma ne ko oui beaucoup peu c'est pas important ce qu'il y a lu ci am solo moo di jëluma ko delloo ko bor ba